ay waay bàyyi leen ñu neex yi ngeen di dem leen kii lu mbokk Dame Junior kii nuroo na Dame Junior borom kab bu balaa bàyyi leen ñu neex bàyyi leen ñu neex yi ngeen déet waay xale ñu neex yi ngeen di tudd loo leen am téye leen dee. déet waay déet waay am na ñoo xam kenn ko tudd heure bi mais nag jara bàyyi kenn du ko def loolu dañu bàyyi nday yi da ngay imaginer nga waajur billaay ko xamul rek yaa koy sàggane ko du ñaan ko teg ci dara nit ko noonu la ëmb juróom-ñeenti weer non benn bi bu ñëw xaw laa yóbbu ñu yombal si yàlla sa lool sa benn tànk nekk ànd nga benn bi nekk yombal si yàlla kooku dafa jar a sargal chaque jour waaye di ay kàddu yu ñaaw ko teg ci leen jël bàyyi leen ñemal bàyyi tuuti ñu xool ngeen di tudd yooyu di ko ci teg am na ci góor ñoo xam ne ak ci même heure ñu yooyu jekk jekk waaye neex ah dëgg ko naan neex yaa bon kim yaa bon dëggal kooku mi ngi noonu waa des tey lañu évacuer noonu pour ñu génn parce que féetu bi day waaj a jeex te bu fekkente ni féetu bi dafa jeex ak ci tey nekk ci Balla Gaye njëkk a génn saaga mën na am xeex mën na am sànnante mën na am léegi nag policiers yi ñu ngi liggéey am solo ay commandant bi Baba boo ne woon yow oto bii la fi ma war a yëngu